te weeru jaamu yàlla la weeru bu barkeel di weeru ngëneel goo xam ne moom rek la yàlla tudd ci alquran bu shahru ramadan moom rek la yàlla nommé ci alquran nommé ma ndax barke bi mu am loolu rek doy na sëkk daalun wa dalilun wa mubayyinat wa mustadal ñu ne daalun bi mooy yàlla subhanahu wa taala loolu moom kenn du ko werante dalil bi mooy alquranul karim ki ko leeral ci ñun ba mu leer naa ñi muy Seydina Muhammad bi yàlla dogalee jëmmam bi tuxu ñi fi des mooy ulul albaab ak ulul ilm waaw ñoom ñoo ci des moom la sallallahu alayhi wasallam di wax ne ataakum ramadan shahru mubarak faradallahu azza wa jalla aleykum siyaamuhu donc nan koy woor farata la ci ñun as-sawmu lii wa ana ajzi bi loolu la yàlla wax weeru koor maa ko moom te man maa koy fayal sama bopp ndax li tax dan ne ki nga xam ne ngëm yàllaam des na mën na tappale ci julli ndax man mën naa toog fii ci mbooloo mi ñëpp di julli ma jëg julli te fekk daaw mu julli kooku naa fekk la mën naa jege fii dajale sama xaalis ne maa ngi aji màkk te aji màkk bi xëy na uti marchandise la wala joxe rendez-vous ak nit waaye weeru koor moom nga xam ne kenn tegul la bët ku dul yàlla nga téye say cër téye sa gémmiñ woor ko ba mu mat sëkk yàlla nee na loolu moom man kese maa koy fay dama intermédiaire parce que xam naa ne sell na yàlla nañu ko yàlla may ñu ñëw tey ci ñaari leçon benn bi di bayre ni ngeen koy tuddee koo xam ne soit da nga ko bëgg a taal ba mu tàkk jëfeet wax ma tàkk yi nag maanaam ñëpp di déggul turam fépp fu mu manti doon wala yow ci sa bopp nga bëgg ko li ngay njëkk a def mooy da ngay xisaab sa tur comme sénégalais am na sant nga jël sa tur ak sa sant moom ngay xisaab adat bi mu la jox moom ngay bind allahu mujib bu ëppee téeméer normalement sa turu yaay day ñëw sax sa tur ak sa turu yaay kon dina ëpp téeméer boo am nga bind war a fanaa laka zikrak allahu mujib bu ci lim bi nga am dina ëpp téeméer mais foo amee téeméer nga bind war a fanaa laka zikrak même boo ko dee defal nit noonu ngay def turam ak turu yaayam ngay xisaab bind ko allahu mujibu téeméer boo am nga bind war a fanaa laka zikrak benn yoon bu matee nga jox ko mu di sangu wala yow nga defal ko sa bopp bu fekkee ne yow la wala moom la bu demee da ngay zikkar yaa baasitu adat bi nga amoon fii waaye moom tam téeméer boo am da nga indi war a fanaa laka zikrak kon bind bi yaa mujibu la téeméer boo am nga indi war a fanaa laka zikrak mooy càngat bi bu dee zikkar bi yaa baasitu téeméer boo am nga indi war a fanaa laka zikrak benn yoon boo eggee nga teg ci salaatul wusta jawharatul kamal bi la ñuy wax salaatul wusta allahumma salli wa sallim ala aynil haqqi allati tatajalla minha urushul aqaiqi aynil maarifi aqwam siratika tamil asqam nga tëjee ko sallallahu alayhi wa alihi salatan tu'arifuna biha iyyahu amin benn yoon boo koy defal nit nii la boo koy defal sa bopp nii la ci kàttanu yàlla incha allah rabbi turam dana àgg fa ay tànkam àggut ci siiw rek te siiw bu ànd ak ubbee ko barkeek xéewal lay doon waaw boobu defe naa leer na allahu mujibu da ngay xisaab sa tur ak sa turu yaay mu jox la poids mystique yenn jàng nasaraan poids mystique boobu ngay bind allahu mujibu 66 55 mais lim boobu ngay bind allahu mujibu 100 boo am nga bind war a fanaa laka zikrak ba bind boobu jeex nga sangu ci wala nga di ci sangu bala neexee nga liggéey ko benn yoon boo sangoo ba pare wala boo ko joxee nit ki mu sangu ko nga zikkar yaa baasitu lim bi nga amoon fii téeméer boo am ngeen war a fanaa laka zikrak benn yoon bu jeexee nga teg ci salaatu wusta bi sëriñ ngeen bëgg taalibe def leen ko da ngeen bëgg siiw ba na xam leen def leen bu fa jógee ñu dem bale ci poche yi danoo wax ne boo jëlee maalan di 72 boo ko darboo ci 66 moo lay jox 4752 mooy adadu tur bi ci suuf ahay shay gara shanashishun allahu ayna al qalam aha
kay jazak hay shay xaara janna bu la neexee nga def shiishun mooy bi gën shi shu allah ñu leen koy zikkare xus jazak li ngay def mooy da nga julli ñaar ràkka man ngeen ko jël ci weer bi ndax weer bi moom weeru ngëneel la te weeru ijaaba la timit ràkka bu njëkk bi yaa ngi jàngi naa fatiha wa tuhibbunal maala hubban jamman 72 fois mooy adadu maal ñaar ràkka bi ginnaaw fatiha wa ja'altu lahu maalan mamduudan mooy 66 maanaam 72 la ndar bu si 66 mu génne tur bi boo selmalee ngeen ni astaghfirullah 639 allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammad qad daqat xiilati adrikni ya rasulullah sallallahu alayhi wa sallam soo ko wàññee daf lay jox 3190 xam ngeen ko 3190 xam ngeen ko waaye gars yi jàngale naa ko fi nag de 3190 3190 jàppatu leen ko de fàtte ngeen ko de ndeysaan cey waay waa kay waay jërëjëf ko wax loolu tere bi maa jëf jërëjëf dem mooy allahu taslam saxsam waaw 3110 3190 salaatu bi moom la jàpp allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammad qad daqat xiilati adrikni ya rasulallah nga jàng ko 71 aladu maal nga jàng tur bi ahay shay gara zana shiishu allahu 629 ñetti fan nga bàyyi su weer bi taroo ñetti fan yu ne boo ko mënee nga liggéey ko bàyyi bu la neexee nga liggéey ko benn yoon ñetti fan nga bàyyi ci ki bëgg yàlla di def ci poosam xaalis ndax xaalis dafa baax ci doomu aadama surtout jamono ji ñu toll léegi waaye nag amin bu rafet bi moo gën lépp te lii boo ko dee liggéey li ci gën a neex mooy yàlla alal ju lew dong la lay jox loolu moo neex ci zikar turu yàlla dañuy wax ne turu yàlla du maye xaalis aha kay Qaaruuna tur bi mu doon zikar boobu ba bi ko Moussa joxoon turu lan la Qaaruun waxuma Haaruuna de Qaaruun tur ba mu yoroon di ko zikar ba nga xam ne magasin yi mu yor caabi magasin yi dañ ko sëf ay mbaam ndax magasin yu bëri waaw loolu joxewul alal tur ba mu yoroon ku ko jox di Moussa du woon turu yàlla turu yàlla day may alal am na fi du fi jeex am pagaay bii ci la bokk ñetti fan nga koy liggéey bàyyi waaw c'est que nit ñi des fois dégg-dégg yi mooy wuute ndax Huzayf dafa xëy bi ziyaare si Seydina Omar amul muminin Omar na ko yaa Huzayf na nga def mu ne ko maa ngi fii di bëgg fitna rek mu ne ko mu ne ko waaw di bañ dëgg timit mu ne ko mu ne ko yenn saa yi mu julli timit du ma ànd ak njàpp Omar commencé mer mu ne ko li nga xamul sax mooy am naa fii ci àdduna loo xam ne yàlla amu ko ci kaw Omar commencé tàkk fësee na ko rey fan Alioune dugg si na ko sama waa ji yow tey sa kanam ngaa gis saxaat lu xew mu expliqué ko Alioune na ko Huzayfa wax na dëgg de mu ne ko mu ne ko wax na dëgg kay dafa bëgg fitna mu ne ko yàlla ko wax innama amwalukum wa awlaadukum fitna waaw moom dafa bëgg doom bëgg alal da koo bëgg yëpp nii la mel defe naa je crois mu ne ko dafa bëgg alal waaw kooku kay la mu wax kenn mënu ko dindi dafa bëgg alal innama amwaalukum wa awlaadukum fitna mu ne ko waaw nee dafa bañ dëgg mu ne ko waaw bëggut a dee te dee dëgg la wa abud rabbaka hatta yaatikal yaqin dee moom xamul waaye di weddi waaye dee bokk ci ñëpp xam na ne dee dëgg la mu ne ko waa mais beneen bi def ne day julli te du jàpp mu ne ko waaw salaatu ala nabi yenn saa yi day julli ci yonent bi te du jàpp mu ne ko d'accord loolu d'accord naa mais daf ne moom am na lu mu am ci suuf te yàlla amu ko ci asamaan mu ne ko waaw moom am na jabar am na ay doom te yàlla amul jabar amul doom Aliou na ko bis ni ko tey sopp naa la wala tey laa la gën a sopp ndax naroon naa def erreur naroon naa rey doomu jàmbur ci erreur waaw parce que dégguma woon wax ci waaw des fois wax buñ la koy wax day laaj aussi nga di ko dégg
bu la nee tur buy maye xaalis amul, yëgal ni ak lu mënti xew yàlla sunu borom ci boppam fa nga jaar moom lay sabab lu may la alal waaye ci tur boobu nga ko jaar. ku ne xam na tey su ma bëggoon a ñibbi fu ma jëm soit dinaa jël oto rek may yóbbu, pourtant oto bi yóbbuwuma ci xaqiqa, waaye ci li nga gis ni oto moo lay yóbbu parcelle, mais yàlla mooy waral dogal ne dinaa jël oto bi àgg parcelle. noonu la tur yi tamit noonu la mel, da nga ciy sabablu yàlla wuyu. waaw yàlla wuyu. am na ñoo xam ne dañ naan zikkar naa ba sonn gisuma dara, c'est parce que ni ñuy zikkare léegi moo wuute ak ne mag ñi daan zikkare. benn dañoo xaw a yàkkamti tuuti ñun, da nga yor tur yàlla benn fan ñaar ñett ñeent gisoo dara nga bàyyi, parce que yow bi ngay zikkar yëpp li sa bët xel mi nekk mooy na alal bi ñëw, loolu rek nga tax ngay liggéey. bu alal bi ñëwul ñàkk nga yàlla, ñàkk nga alal. premièrement def ko jaamu ko yàlla, te abudan lillahi. bu loolu taxawee nag ci biir loolu na nga sukkandiku di ñaan yàlla. moo tax mag ñaan ismulaay azam bu mag bi kenn du ci ñaan leneen, da nga koy def jaamu yàlla kese. waaw ñoom xam na, parce que loo ci ñaan ci saa si nga am ko. waaw loo ci ñaan ci saa si nga am ko, moo tax ñu naan la dee ko def jaamu yàlla. tur bu la mag jox dëgg daf naan la def ko jaamu yàlla, ci biir jaamu yàlla boobu ngay ñaanale sa aajo yàlla faj la, ndax yàlla boo ne ni ad'uuni astajib lakum am déet, ñaan leen ma may leen, du woo leen ma de, ñaan leen ma may leen. salaay salaam ne addu'a silahul mu'min, kon il faut ñaan di am, ala kulli haalin. imaam wax na ko léegi bi mu sëlmalee, ba am na yu bëri yu naroon a xew ci réew mi ñaan ko dindi. barki démb leen may nettali li waral xadaratu jumaa fii ci Amadou Bari. buñ la waxee nañ koy waajale Sénégal dara mënu fi am lu dul jàmm. ay millions yi kaamil, ay millions salaatu ala nabi, ay millions yaasin, lim fukki tur ak yàlla ak ñett yoo xam ne benn bu ci nekk ay millions lañ koy zikkar avant ñuy ñëw ci xadara bi. bu loolu àggee lañ koy tëjee fii ci xadara bii ci stade Amadou Bari. waaw loolu réew mu mel noonu dafa nga ne yàlla dina fa taal dara. waaw moo tax li ma wax rek, bu jaamu yàlla gi dakkee rek yàlla bu bi bagaasam. donc ñi fi nekk te nekkuñu ci secteur boobu ne ni ñaanal ñuy jaamu, parce que ñooñuy toog di jël tur yàlla di ko zikkar ay millions yow yaa ngi ci football ba wala yaa ngi ci leneen, mais yow sa sécurité ñoom ñoo ko assuré. léegi nag buñ jógee nag ba dal ci kaw ñoom di leen xas, ku ci wax ñu saaga la, mais réew mi tukki na. te ñooñu ñoo waral sa sécurité ci réew mi. barki démb li tàkk fi université fi mënoon a jur leneen ak leneen, danoo xam lu ko fay. xamuñu lu ko fay te duñ ko xam bu mukk, dañuy pelti rek li seen Cheikh di wax ne bokk ci coow li xam ne xew ko gën. waaw am na ñoo xam ne seen ruq lan toog fu ñu gisee benn béré amet buñ ko set ñu xëpp ci ndox. ñes xamul nag lu ne mën nañ ko wax. waaw parce que wattaqu fitnatan laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaasa, lu jar a bàyyi xel la. yow da nga yaakaar ne yow waa ji kese yéen a ko siq, mais fu mu mujjee ji doo xam fan la. boo ko defee bàyyi xel ci loolu te ñaan yàlla mu dolli ñu sutura xéwal. récapituler te ñëw daw. ki bëgg turam siiw wala nga bëgg a yëkkati nit, moo xam fu mu nekk di liggéey nga bëgg a yëkkatiku, wala yow sa bopp nga bëgg a yëkkatiku fi nga liggéey am fa daraja ak maqaama, da ngay jël sa tur nga xisaab ko, xisaab sa turu yaay mu jox la benn poids bi ñuy wax poids mystique, benn adat nga bind ko allahu mujibu, saa yoo am nga bind war a fanaa laka zikrak benn yoon ba loolu jeex, nga def ko saafara sangu ci benn yoon. zikar yaa baasitu, lim bi nga amoon fii maanaam sa tur ak sa tur yaay lam la jox moom nga zikar yaa baasitu, téeméer boo am nga jàng war a fanaa laka zikraka benn yoon. bu loolu àggee nga jàng salaatul wusta ci jawharatul kamal bi la ñuy wax salaatul wusta, mais fii la yem. lii moo tëj jawharatul kamal, donc dañu indi salaatul wusta ak njeextalu jawharatul kamal nga jàng ko benn yoon. bu la neexee nga saxoo ko, comme da ngaa bëgg a siiw rek sa tur egg fu sa tànk eggut. waaw fu sa tur man xam naa ci dara, ndax YouTube bi chaque jour ma jot appel boo xam ne sama tànk musu fa tegu. waa keroog ba Oman lan may woowee te xaw ma fa la Oman nekk ci àdduna, xaw ma ko sama tànk musu fa tegu. waaw Oman woo nañ ma fi Qatar. waaw ba dëkk bu bëri xaalis bi Koweït bii waa ji woon na ma di ma làkki naar. waaw ma ne ko soo bëggee waxtaan bi neex nag da ngay baissé ton bi tuuti, xam nga ñoom dañoo xaw a bar ma ne ko doucement ndànk. YouTube bi waaw Oman waaw am na koppar,
keroog benn waaye daf ne ma dana war a organiser ziyaara ma ne ko ziyaara lan mu ne ma nga ñëw fi ma ne ko man damaa xam fi ngeen nekk fu mu nekk mosuma teg sama tànk damaa xam foofu fan la nekk Oman xam fu mu nekk ci àdduna xaw mu amaan fu mu nekk ci àdduna xaw mu amaan fu mu nekk ci àdduna xaw ma fu mu nekk nee naa ko daal ba mu ne lijjanti nécessaire yëpp nga xam ne jël avion dong nga ci des waaw mën naa ñëw mais sinon loolu moom dem ba waaw man ma ñoom dañuy organiser ziar man ma ñëw foofu man leen noonu loolu mënu ma ko loolu mënu ma ko ñi may délégation kay laa yóbbaale boobaa yi pare naa ci yaa siiwul ke mais pare naa ci wax naa ko waxaat ko waaw wax naa ko waxaat ko li nga bind li nga am fii mën nga bind fii mais doo ko zikkar allahu mujj bi yaa baasitu nga koy zikkar comprendre nga allahu mujj bi nga koy bind téeméer boo am nga bind war a fanaa lakk zikkar ak comme yow tey Babacar Diagne ak sa turu yaay nga def ko benn bu jox la benn poids mystique nga def bind ko allahu mujj bu 100 yoo am nga bind war a fanaa lakk zikkar ak loolu mooy càngat bi mais zikkar bi yaa baasitu lay doon soo ubbee li nga ubbi ba pare nga jël yaa baasitu téeméer boo am nga indi war a fanaa lakk zikkar ak benn yoon nga tëjee ko lii salatu usta da ngaa bëgg a siiw rek waaw da ngaa bëgg a siiw rek aywa bële pour koppar la tooyal poos bi ak waajal koor gi ndax koor Sénégal moom Sénégal rek laa gis seen woor c'est spécial parce que bu woor ñëwee ñu ne sukkaru koor ci kan ci njëkk yi am déet ay gesne rek ay lu ma xamut lépp dajale ko nga ne yaa ngi defari sa sëy te pourtant sa jëkkër ji nga bàyyi si biir kër gi moom moo la wala njëkk a gërëm xam nga gërëm jaram bu jabaru jàmbur erreur la même xataa njëkki na borom këram gërëm ba pare mais yow sa borom kër xëy na boo xëyee tapas ko tomb ko bu woor kër jotee nga dajale say ges na rek say suukar na yaa ngi terale ji say goro amul fenn du diine de du l'islam sala yàlla daal li mu digle weeru koor bi ku mën nga woor ko ku feebar nga ormal ko waaw te ñu yemale dépense yi bëgg a ndogu faaleen parce que tey faaleen ni laay laal parce que nekkuñu fi am na ko sant faal ndax faal amu fi waaw ndogu faaleen bëgg a jël mburu duy ko mu fees dell bëgg ko boole kaasu café pare tuuti bëgg a xëcc reer bi teg ci ragal naa ne pour nga yeewu fajar dina jafe de waaw moo tax ñu ko xam bu ne amee tàndarma rek ak tuuti café doy na waaw biir bu ubbeeku ñu reer waaw dem tëdd waaw kon bële da ngay zikka julli ñaar rakk bu njëkk bi ginnaaw fatiha wa tuhibbunal maala hubban jamman 72 mais 629 lay jàpp moom mais 72 nga koy liggéey ñaar rakka bi ginnaaw fatiha wa ja'altu lahu maalan mamduudan 711 la jàpp waaye 66 nga koy liggéey bii da nga koy liggéey adadu maalan nga koy zikkar bii da nga koy zikkar adadu 66 ci julli gi boo selmalee ngeen astaghfirullah 639 boo ko diviser ci 72 dina am lu mu lay jox allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammad haddada at xiilati adrikni ya rasulullah 71 adadu maal nga jàngatul bi ahay shaygara zana shishu allah 629 moo jàppatu hibbunal maala hubban jamman waaw nga liggéey ko ñetti fan ba ñetti fan lañ koy liggéey bàyyi bu la neexee saa bu weer bi taroo nga liggéey ko ñetti fan bàyyi waaw bu la neexee fu weer bi taroo nga liggéey ko ñetti fan bàyyi gars yi ne la ma jaaraat ci te ñëw daw ci lépp wala ci biir rek waa kay da ngay julli ñaar rakk bu la neexee bu la ne weeru koor gi feeñ na waa kay dawalal sa yéene fas yéene woor weeru koor gi yëpp moo gën guddi gu nekk nga bëgg a fas yéene suba dinaa woor boo ko fàttee nag bu weeru koor bi teroo ba nga teg ko bët am na ñoo xam ne aaya bële damay fàtte aaya ba seen Cheikh Diagne jàngal woon na ko sax de moom ngay jàng 33 fois mais fàtte naa aaya ba xëy bala may pare dina ñëwaat nga fas yéene dawal sa yéene ne yàlla weeru koor gi dama ko fas yéene woor jaamoo la ka ndax ni nga ko digalee laa ko fas yéene defe noonu même su ma ko mënewul noonu tamit sama yéene mooy yàlla ni nga ko digalee te bëgg ko noonu laa ko fas yéene defee waaw mu xam ne yow boo matalul tamit ndog-ndog boo am ci diggante bi tamit yàlla ne la mottalil maam ñoo xam ne def guddi bu nekk ñu yéene soo fàttee
jour boobu amoo koor ndax innamal a'maalu binniyaat yéeneel ne weeru koor gi yëpp di nga ko woor incha allah. boo ko defee nga julli sa ñaar rakk ba ci njëkk faatixatul kitaab benn wa tuhibbunal maala hubban jamman 72 ñaareel bi ginnaaw fatiha wa ja'altu lahu maalan mamduudan 66 boo sëlmalee nga jël astaghfirullah 639 9 30 600 allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammad qad daqat hiilati adrikni ya rasulallah 71 ahay shaygara zana shiishu allahu 6 20 600 nga liggéey ko ñetti fan nga bàyyi ci kàttanu yàlla. bu la neexee weer bu ne nga liggéey ko ñetti fan bàyyi, bu la neexee nga liggéey ko benn yoon si giiru dund ñetti fan ci benn weer nga bàyyi, surtout bu weer bay débuté nag, weer bay débuté nga am ko benn ñaar ñett nga bàyyi incha allah rabbi ci kàttanu yàlla. poos bi dina tooy foo toll. waaw bu boobaa di nga sant ñang bu baax a baax ba yëg na sant nga ñang waaw incha allah yaan si yàlla def barke. waaw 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 maa ngi ñëw sëy waaw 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 ñiy def samedi de ñu si bëri xam nga nit ñi moom ak seen calcul bopp. man li ma jàpp ne ñi def samedi sam la ñuy def xëy na bu soxna si seesi ci guddi gi bu dimanche bu ñu xëyee noppalu rek ma ne loolu rek laa ci jàpp am de noonu laa ko waxee di buñ la ko murale samedi mu seesi boo xëyee dimanche noppalu rek. waaye nag daal bi ma gis mag ñi daan ko def tam daa ànd ak barke mooy alxemes ci ngoon guddi aljuma mooy taxaw ci biddewu zaharatu mooy biddewu jigéen ñi soo bëggee sa say barke sa diggante ak sa soxna takk ko bisu jeudi boo ko takkee ci kàttanu yàlla sëy boobu pour mu yëngatu yi kii dina jafe mais léegi nag danoo topp tubaab bi roy tubaab bi te bu ñu julee tàkkusaan ba pare lañ ko daa def bu ñu julee tàkkusaan ba pare alxemes ci ngoon ñu dajaloo maye mu jeex. sëy yi ma gis yëpp ñu may leen jeudi ba léegi ñu ngi ci sëy bi waaw mais lii ma gis du samedi yi ci def 1 an bu bëreetul de waaw ay samedi yeneen jours yi def 1 an bëreetul de waaw boobu daal wax dëgg yàlla waaw boo mënee liggéey ko par guddi waaw nga fanaan ak moom première nuit deuxième nuit troisième nuit waaw xam nga zikar ba ca gën te gën ci mooy guddi bàyyi nag ba ñëpp tëdd ba suuf sedd nga jëkk salaay salaam nee na yàlla moo ne heure boobu day wàcc ba ci asamaanu benn naan ay waay ko may ñaan ma may la waaye ani kuy jéggalu ma jéggal ko. donc diggante boobu ku cay faral di zikar am nga 100% ci chance pour yàlla nangul la. dina la ko wan kooku ñi zikar turu yàlla nañ ci bàyyi xel te ñuy bañ a nay. barki dem benn waaye daf ma woon ne ma damaa gént ray nag ma ne ko ban tur ngay zikkar mu ne ma ma ne ko noonu ban tur ngay zikkar mu xaw a hésité ma ne ko bal ma ko wax mais sa sarax nag la dama nga seeraas wala fooraay nga jënd nag nga saraxe ko dag ñu defalal ko ci saasi nga saraxe ko lu mu gën a tuuti na nekk juróom-ñeenti saam mu ne ma imaam juróom-ñeenti saam ci nag ma ne ko waa léegi mu ne ma non man njëgu nag sax laa yorul ma ne ko kon boog mënuma ci dara am na yoo xam ne boo ko laalee dala koy wan. waaw am na yoo xam ne li sax da nga koy xeeb jox naa bi sama benn waay benn tur mu zikkar ko guddi gi mu ko njëkkee zikkar ñu wan ko benn góor bu xonq mu xëy ne ma imaam góor bu xonq ma ne ko génnal saraxe ko mu génnal saraxe ko tombek faar bi am mu doon di volontaire ci Samsung léegi mi ngi ak magasin Samsung buñ ko chargé ba mu fees moom la yor léegi géré ko des fois yu ñàkk fay dana lay wan mais sëñ Babacar Si daana wax ne dee leen bàyyi xel ci seen i gént waaw gént ëpp naa négligé. waaw yenn saa nga dem ci ñu dëgër fa ñu ne la gént ay fen la déedéet parce que boo génte yore 1000 boo yeewoo ani 1000 wala boo génte yor 5000 déedéet demewul noonu gént moom soit lu passé wala lu présent wala luy ñëw mais àla kulli xaalin moom am nga connexion yéen ñaar mu des nag yow noo koy décortiquer waaw ndax Ibrahim bi yàlla wax ci alxuraan ba muy rey doom bi du gént la am déet nodd salaay salaam bi ñu ko koy jox gént la waaw nodd gi gént la ñëwee te salaa salaam gént ko de
sallallahu alayhi wasallam gént ko waxoon nañ ma turu ki ko gént nodd ñu ne ko deleen wootee ni jullit ñuy julli si mu wax ko Bilaal wax ko sallallahu alayhi wasallam jox ndigal Bilaal nodd ba léegi nodd ngi fi waaw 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 xam nga loolu li ko waral mooy sami allahu liman hamidahu boobu moo ci war a jëkk mais imam kii jiite moo ko war a wax ci nin ko nettalee xisa bi nin ko nettalee nee na Aboubacar Siddiq dafa dégg ñu taxawal muy gaawantu pour ñëw pour benn rakka bi bañ ko raw yàlla yónni Jibril ci saa si mu wax sallallahu alayhi wasallam mu ne ko boo rukkee bul gaaw a siggi ndax sa xarit baa ngi ñëw dafa bëgg a fekk premier rakka bi ñu ne sallallahu alayhi wasallam xaw a yeexantalu ba Aboubacar Siddiq ñëw rukkoo ba mu rukkee nag sallallahu siggi nag ne sami allahu liman hamidahu parce que Aboubacar ba mu fekkee rakk bi dafa sant yàlla ci xol bi yàlla wax rasulullah jëttali ko Aboubacar dégg ko waaw sami allahu liman hamidahu yàlla ne dégg na ki sant ndax bëggoon naa fekk rakk bu njëkk bi Aboubacar tamit na ko rabbana walakal hamd waaw cant ñeel na yàlla ndax moo ma may ma fekk rakk bii ba benn rakk ci julli taan rew moo ko mën Aboubacar waaw mag ñi noonu lañ ko jàngalee xissa muy lu xel mën a nangu moo tax sami allahu liman hamida moom la imam bi war a wax bu fekkee moo jiite kii jottal na rabbana walakal hamd yow mi ni jiite bu la neex nga ne hamdan kasiran tayyiban mubarakan fihi waaw kay nga doog a sujud parce que dañoo bëgg fi ngay siggee ci rukkoo bi ak bala ngay dem mu doon tuuti diir bu ndaw mais julli ginaar caf baaxul wala dañuy bëgg boo rukkee nga téye ba dal ba mu wóoree ne dal na yow imam nga dal commencé subhanallahi alazim wa bihamdihi ñetti yoon comme ça ñi nga jiite aussi mën ko wax boo siggee sami allahu liman hamidahu la teg ñu ne rabbana walakal hamd nga may ñett des ñoom tam ñu wax nga doog egg suuf waa ñi ko dul wax bàyyi nan xam nga moom li nekk léegi kenn xamul parce que ku nekk ak seen gëm-gëm am na ñoo xam ne boo imam jàkk yoo xam ne boo fi julli amul jottali imam kese mooy wax am na amul jottali imam kese lépp imam may wax waaw yooyu yu bees la rek yooyu yu bees la mooy sunu gaa yu bees yi waaw mais bii ma la wax daal moo gën a wóor waaw yàlla na yàlla nangul wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu